xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221HD kii di Maimouna Ndour Faye te akub journaliste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba député bii di Awa Dione di akub député bu daal di bokk ci parti bii di Pastef génnee daal di wax que ne état bi booy jàng daal di nekk ci primaire bi moo lay fayal nga dem secondaire moo lay fayal donc waroo dem ba université di fi laaj ay bourse état bi warul daal di fay benn étudiant ay bourse li ni mel daal di nay sabab kii di Maimouna Ndour Faye daal di jël ay kàddu daal di koy tontu kii di Maimouna Ndour Faye ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Awa Dione lu sabab mu dem biir assemblée nationale nekkul jàng gu kawe moom moo ko daal di may nekkul base politique moom moo ko daal di may waaye Ousmane Sonko rek moom moo sabab mu daal di nekk akub député biir assemblée nationale te ne ci titre boobee rek moom Awa Dione ak ñu mel ni ñoom chaque weer bu dee état bu Sénégal day jël lu tolloog 3 millions de francs CFA di leen ko daal di fay te ne ñooñu au fond ëppuñ njëriñ étudiant bi nga xam ne légitimement lay daal di réclamer boursam donc ne moom lu muy daal di sàkku ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom mooy mu daal di fexe ba ñi nga xam ne ñoom ñoo ko fi jiitu woon te muy président Abdoulaye Wade ak président Macky Sall buñ daal di amal loo xam ne dina gën a yées moom lu mu daal di amal jëmale ko ci taxawaayu bourse yi jëmale ko ci étudiants yu daal di nekk ci réewu Sénégal ne lu leer ba am moom mooy que ne étudiants yi lu ñuy laaj te muy ay bourse du privilège du faveur waaye ne loolee seen droit légitime la te ne état bu bees bi warta gën a def lu gën a néew que ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu woon ci boppu réew mi. kàddu yi ni mel la kii di Maimouna Ndour Faye daal di yëkkati daal di koy tontoo kii di Awa Dione te akub député bu féetewoo ci parti bii di Pastef te ne étudiants yi waruñ leen a fay sax bourse ci réewu Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.